الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa complexe daara Minanal Baaqil Qadiim daarul xilmi wa tarbiya ci njiital serigne djily samb ñoo am mbégte ak kontante di leen yëgal seen ñetteelu édition conférence annuelle bi ñuy amal at mu jot ren nag muy tombeeg dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn ci rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom war a doon dimanche fukki fan ci weeru décembre 2023 complexe daara Minanal Baaqil Qadiim daarul xilmi wa tarbiya jël conférence bu mag boobu nag parrainé ko Serigne Abdul Karim Mbacké ibnu Serigne Abdul Ahad Mbacké waaye nag Serigne djily samb di ci rendre hommage waajuram bu tedd wa El Hadji Serigne Samb Murid Sadiq radiyallahu taala ñetteelu édition conférence annuelle bu complexe daara Minanal Baaqil Qadiim daarul xilmi wa tarbiya bu mag boobu programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee ci suba si bu juróom-ñeenti waxtu jotee dinañ amal mise en place bi juróom-ñeenti waxtu yu teg fanweeri simili ñu amal fa njàngum kuréelu xasida ak ndongo yi nekk ci daara ji bu fukki waxtu jotee nag ñu tàmbali tarib alquran ba tey ak ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji bu benn waxtu jotee ñu amal fa ay bernde ñaari waxtu ñu amal fa julli tisbaar ñaari waxtu yu teg fukki simili ak juróom ñu tàmbali waat tari alquran bi ñeenti waxtu yu teg ñeent fukki simili ak juróom ñu daal di amal julli takkusaan juróomi waxtu ñu amal fa conférence war a waxtaan ci alquran ak yar kan moo koy animé El Hadji Ndongo Mbuub bu Lamp Fall FM mi ñëpp xam bu 17h30 jotee ba tey ñu wéyal tarib alquran bi ak dongo yi nekk ci daara ji waaye nag li ci gën a am solo mu am juróom benni xale yoo xam ne ñoo mokkal alquranul karim ci daara ji ñu doon ñeenti góor ak ñaari jigéen ba tey it mu am fukki dongo ak ñaar yoo xam ne nii wàcc nañu alquranul karim bay toppaat fukk yi ay góor lañu ñaar ñi ay jigéen lañu ñu war leen a sargal ci bis boobu bii waaye nag bu juróom benni waxtu jotee ba teg fanweeri simili ñu amal fa ay waxtaan daal di fay amal ay remise de prix ak ay cadeau waaye nag bu juróom-ñetti waxtu jotee ci guddi ñu daal di nag tëj programme bi ñaanal mbokk yi ba déwén ak jàmm conférence annuelle bu complexe daara Minanal Baaqil Qadiim daarul xilmi wa tarbiya kañ lay doon dimanche ñaar fukki fan ak juróom benn ci rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom waaye di dëppook dimanche fukki fan ci weeru décembre 2023 ñu ciy sàkku nag teewaayu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi مدى الخبير البصير العليم الجليل القدير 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 الجلي